jigéenu jant jigéenu weer yaa ñu leeral yeyoo nga cant kun fii joo yaa ko weeña asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi ñiy suivre jotaayu Mimi maa ngi leen di dalalaat fii ci jotaayu Mimi tey bu nu fàttalikoo li nu war a waxtaanee mooy réforme des institutions maanaam li nga xam ne moo yor état ñu tuddee ko institution moo xam voilà président de la république wala assemblée nationale wala au conseil des collectivités territoriales wala conseil économique social et environnemental ba ci magistrature ak yu ni mel loolu la ñu tuddee institution loolu nag mooy doxal suñu réew ñu jàpp ne war nañu fexe ba indi ci coppite loolu am na ci solo ndax damay jàng ci fukki at yi nga xam ne am naa ko ci expérience u état def naa ne fi ma ci toll war naa mën a gis li nga xam ne dox na ci ak li nga xam ne war nañ koo soppi loolu am na solo li nga xam ne moom la ñu war a njëkk a def ci suma gis-gis parce que dañu nekk ci lu ñu tuddee régime présidentiel maanaam président de la république bi booy seet mooy dogal ci lépp mooy nommé aux fonctions civiles et militaires ni ñu koy waxee moom mooy présider conseil supérieur magistrature mooy nommé président HCCT mooy nommé président conseil économique maanaam booy seet daal li ëpp ci li ñuy dogal ci réew mi benn nit da koy jël muy président de la république donte dañ koy fal jàpp naa ne pour sunu démocratie gën a jëm kanam pour citoyens yi gën a gis seen bopp te ñi état di doxee war nañ indi ay coppite bi ñu war a njëkk a indi mooy wàññi aussi li nga xam ne lii mooy li ñu tuddee prérogative bu président de la république maanaam lépp daal doon benn nit mu xaw a niroog buur yu njëkk ya loolu dañu ko war a wàññi bu baax a baax dinañ ko jox cëram dinañ ko jox gëddam ndax sénégalais yee koy fal waaye am na ci yoo xam ne yii war nañu koo limiter li nga xam ne war nañu ko njëkk a def ci sama gis-gis mooy ci pal gi ndax moom mooy fal waaye président de la république dafa war di diisoo ci décision yi muy jël yépp muy directeur généraux yi ak kun ci munti mel ñu am lu ñu naan comité boo xam ne mooy saytu aussi proposition nomination yi muy def gis nañ ko ci dëkk yu bari boo xoolee États-Unis am nañu lu ñu naan hearing committee maanaam proposition ne dañuy jël Fat Ndiaye wala Lamine Gueye pour nommer ko ci poste sàngam day ñëw ci comité boobu nga xam ne ñu baree ciy nekk ñu am xam-xam waa assemblée mën nañoo teew ak yeneen institution yi ay professeurs ay société civile ndaw ñu am xam-xam aussi mu ñëw wax ni mu bëgg a liggéeyee ci poste ba ñu koy jox bu ko defee dinañu xam ci saa si ndax diw voilà mën naa am compétence pour mën a liggéey loolu loolu aussi ci réforme bu am solo la waaye mu bañ a doon rek diw politicien la diw am na base ak liggéey réew lu benn waaw ki am base nekk politicien mën naa nekk ci poste politique waaye li nga xam ne moom la ñu soxla ci institution yi mooy ñoo xam ne mën nañoo liggéey Sénégal ndax am nañu xarañte bi am nañu compétence yi te loolu rek am solo booy seet ndax ñun ñëpp li ñu tax a jóg mooy Sénégal avancé kon mooy comité de validation boobu ma tuddee nomination ci exécutif bi loolu gis nañ ko ci yeneen réew ñaareelu mbir bi nga xam ne wax naa ko aussi bu yàggut mooy limiter aussi rôle njabootu président de la république ci ni état di doxee def naa proposition de loi maa ngi laaj aussi président assemblée nationale ndax proposition de loi baa ngi bëgg a yàgg ci kaw taabalam bi voilà mu waxtaan ci ak bureau bi pour ñu avancer ci bu ko defee liy rakk président wala goro wala doom mu ñu mën a am yeneen i fonction yoo xam ne du ci biir institution yi ba nga xam ne ëllëg bu problème amee pour président dogal day metti parce que bu fekkee ne sa goro moo ne ci yëf li waaw ñu war koo topp kooku dootul doon affaire administration affaire famille lay doon kon loolu war nañ ko mën a moytandiku bu ko defee ñu indi loi boobu nga xam ne moom laa tuddee les incompatibilités familiales maanaam yow boo dee njaboot gu jege waxuma nag ne boo dee njaboot rek waroo liggéey waxuma loolu it war nañ koo leeral bu baax waaye mën nga nekk ci yeneen i poste yoo xam ne yii vraiment mën ngaa xelal sa goro mën ngaa xelal sa papa mën nga ko voilà jox ay proposition waaye lu fekkee ne affaire voilà réew mi lañu koy téye kooku aussi defe naa ne dina ci mën a indi avancement beneen mbir bi nga xam ne muy ñetti proposition ñetteel bi mooy conseil supérieur de la magistrature bi nga xam ne président de la république moo ko jiite bu ñu xasee ba wax affaire justice maanaam yoon ñun ñëpp a ko bokk du affaire magistrat rek ndax kenn xamut kañ ngay soxla justice
dañu war a fexe ba même bu fekkee ne président de la république bi ba tey mooy présider waaye du moom mooy décider carrière magistrat yi dañu war a am benn commission boobu mooy def proposition te proposition bi président bi daf ko war a valider man noonu laa ko gisee. bu nu ko defee rek magistrat yi dinañu gën a moom seen bopp dinañ gën a jàpp ne ci seen xarañte ak seen njubte lañ leen di fale voilà te xëy na président bu leen joxee ay ordre yoo xam ne yi dootu leen mën a jox ay ordre sax bu leen joxee ay ordre yoo xam ne yi xëy na dëppoowul ak li yoon wax duñu ko nangu parce que xam nañ ne seen carrière du président de la république moo koy décider. kon war nañu xoolaat réviser loi bi nga xam ne mooy définir conseil constitutionnel conseil de la magistrature fexe ba vraiment comité de nomination boobu doon comité boo xam ne aussi dañ koy ubbi. conseil supérieur de la magistrature wax naa ko affaire yoon du affaire rek ay magistrat affaire société bi yépp la ñun ñëpp ñoo ko bokk kon conseil supérieur de la magistrature boobu war nañ ko ubbi ci consommateurs yi ndax droit des affaires aussi am na war nañ koo ubbi ci ñi fay toogal jigéen ñi war nañ ko ubbi ci ñi fay toogal ndaw ñi war nañ ko ubbi ci société civile war nañ ko ubbi aussi ci professionnel du droit yi maanaam universitaire boo xam ne dana fa mën a nekk bu ko defee dañuy am maanaam ni ñuy comprendre problème bu justice dana gën a yaatu magistrats yi aussi loolu bien sûr ñoo ciy ëpp waaye loolu it dana baax ci ñoom bu ko defee ñuy am li ñu naan feedback loolu am na solo donc réforme conseil supérieur de la magistrature parce que nag aussi il faut que mu am ko arbitrer mu doon président bi moom mën naa arbitrer wala mën naa doon sax ministre de la justice mais juste présider lay def booy xool fonction vérification lay doon ak yu ni mel mais kay nommé comité ba nga xam ne day tëral ay sartam ne diw am na yàgg na fi am na xam-xam bi jub na newul ci dossier war nañ koo dénk lii te defe naa ni texte magistrature bu ñu ko toppee rek du am problème bu ko defee ki nga xam ne moom la ñu nommé xam na ne président taxul ñu nommé ko doon mbokk président taxul ñu nommé ko doon xaritu président taxul ñu nommé ko dañoo topp yoon xarañteem njubteem ak expérience am moo tax ñu nommé ko kon réforme boobu tamit defe naa ne war naa am ñu war a aussi fexe ba am li ñu naan équilibre des institutions maanaam institution bu nekk ñu jox la si cër xëy na am na institution yoo xam ne sax war nañ leen a mën a boole lu dee au conseil des collectivités territoriales conseil économique social et environnemental man jàpp naa ne mën naa doon benn institution mais bu boobaa aussi du ay politiciens ñoo fay toog ñu am xarañte ñoo xam ne ñi dañuy représenter secteurs yi journalistes yi nekk fa monde sportif ba nekk fa monde économique bi nekk fa monde culturel bi nekk fa xale ya nekk fa artisans yi nekk fa ñoom la ñuy def mooy joxe ay conseils ñu def ñoo xam ne ñi ca base ba la ñuy jógee ñoo xam ne ci association yi la ñuy jógee bu ko def parce que conseil aussi am na solo institution de conseil noonu laa ko gisee au lieu mu doon ñaar ñu boole ko mu doon benn ba noppi mu doon ay professionnels politiciens yi bañ faa nekk parce que kuy joxe conseil day fekk nga xarañ am expérience ca la ngay def loolu it am na ci solo ñun noonu la ñu ko gisee assemblée nationale réforme constitution bu 2016 jox na ko maanaam yokk na dooley assemblée nationale parce que dañ ne assemblée nationale mën naa saytu politique yi nga xam ne moom la gouvernement bi ak programme yi nga xam ne gouvernement bi moom lay doxal ci réew moo tax ñu ne woon war ngaa mën a am question d'actualité dal di woo ministre wala woo premier ministre ñu fàttali premier ministre bi ne woo nañ ko ci affaire rapport Cour des comptes bi ba tey gisaguñu ko tontuwul président assemblée nationale dégguñu ko ci saisir nañ conseil constitutionnel pour mu arbitrer ndax ñun pouvoir législatif la ñu ñoom exécutif am na koo xam ne kii nag war naa mën a wax ndax ñun li ñu laaj te mu dëppoo ak man ak député Guy Marius Sagna li ñu laaj te mu dëppoo ak loi bi ne question d'actualité bu ñëwee ndax defe naa ne gestion 1000 milliards yi amul question d'actualité bu ko ëpp bu weesoo bien sûr suñu accident bi nga xam ne voilà dégg naan tey am na ci 41 morts ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ñu ngi leen di jaale seen famille metti na lool waaye nag il faut que gouvernement bi jóge ci wax dem ci action ndax am na conseil présidentiel boo xam ne dégg nañu ko mais booy xool recommandation interministériel conseil booy xool recommandation yooyu depuis premier ministre Abdoul Mbaye moo njëkk a def conseil interministériel ci li may fàttaliku ci accident yi loolu def naa ne 2012 la woon wala 2013 ñu ñëwaat 2017 defaat beneen ba tey 2023 kon li ci des mooy action gouvernement bi na jël ay responsabilités li ko fi dese diggante
léegi ak février 2024 parce que ca lay jeexal président Macky Sall ca lay jeexal mënatul ak wala am beneen mandat ci diir googu ñu jël action yi voilà sénégalais yi loolu la ñuy xaar mooy vraiment des actions pas wax ak réunion parce que li ñu bind ak li ñu tënk foofu yëpp tënkoon nañ ko depuis 2012 kon loolu it doon loo xam ne lii bëggoon naa cee wax donc institution yi ni ñu ko gisee mooy loolu ñu fexe su ma ko tënkee pouvoiru président de la république wax dëgg yàlla néew ma ñu niilal ko de waxuma loolu waaye ñu wàññi ko ndax ab nit rek la benn nit rek la donte dañu koy fal dafa war di diisoo ci ay nomination dafa war ci li dem ci justice parce que justice séparation des pouvoirs moom la tubaab wax maanaam dafa féete na le war a am indépendance am kenn waru koo wax la mu war a def foofa bu fekkee ne mooy président conseil de la magistrature voilà moom la nit ñi dogal da koy signé rek amu ci pour jël ne man diw ak diw laa bëgg a noonu déedéet ñoom ñooy def seen réunion ne ko lii la ñu proposé moom mu signé loolu mooy li ci am solo beneen mbir bi wax naa ko mooy génne njaboot gi ci affaire yi voilà parce que bu problème amee dootul doon problème administratif problème familial te gis nañ ko ak Covid bi nga xam ne bii bon benn ci ministre yi muy Mansour Faye ci la bokk donc bu fekkoon ne ñëpp kenn amu ci benn lien ak président man woon na ma ne ci lay gën a gaawe kon loolu it bokk na ci réforme état yi loi boobu mu ngi ci tableau président assemblée nationale war nañ cee mën a avancer wax naa aussi ni nga xam ne war nañoo boole HCCT ak conseil économique social et environnemental mu doon benn institution ñu wàññi ko soxlawul téeméer ak nangam voilà mën naa doon 50 personnes yoo xam ne dañu jóge ci secteurs yi doon ñu xarañ ñoo xam ne ñii dañuy toog ñu leen di jox sax xëy na jeton ñoo xam nu ñu leen di rémunérer waaye seen xalaat ñu koy jox gouvernement bi chaque année nag gouvernement bi wax ne conseil yii ngeen ñu jox lii la ñu ci jàpp lii la ñu ci def loolu it am na solo ci suñu gis-gis loolu daal moo doon waxtaanu tey bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seeni laaj aussi am na ku ñu naan Taïb Fall moom daf ma laaj ne ma maanaam diggante pouvoir exécutif ak parquet ñu naan ci français les prérogatives de l'exécutif vis-à-vis du parquet le rôle de l'exécutif dans la gestion de la carrière des magistrats def naa ne am na lu ma ci wax nee naa ne bu fekkee ne procureur mooy parquet bu ñu ne bu ngeen déggee parquet rek mooy procureur bu fekkee ne procureur moom xam na ne du ministre de la justice moo koy fal xam na ne du président moo koy fal kon dana def lu dëppook yoon ak lu dëppook li mu gëm parce que ñaar ñooñu rek ci la ñuy dogale justice mooy li yoon tëral te ñu bind ko ak yow sa liñ naan sa intime conviction jàpp ne yow yaa ngay doxal yoon kon defe naa ne loolu bu ñu réformer conseil supérieur de la magistrature ba nga xam ne président moom day valider rek proposition yi comité bi nga xam ne wax naa ko dañ koy yaatal dañ koy ubbi société civile bokk ci association consommateur société civile sax la ñu war a mën a bokk famille jeunes yi ñu représenté leen kooku ci lu ñuy waxtaane la rek ba nga xam ne bi proposition yi buy ñëw day doon proposition yoo xam ne ñëpp dañuy xam ne lii jaar na ci yoon kon bu boobaa defe naa ne problème du war a mën a am donc noonu laa ko gisee parce que il faut aussi que magistrat bi pour mu jàpp ne war naa mën a doxal yoon ni mu ko bëggee ki nga xam ne du am ku ko koy sant li koy sant ñett lay doon d'abord yàlla lay doon ndax yàlla lu jub la bëgg ñaareel ba texte yi nga xam ne mooy code yi moo xam code pénal la code de procédure pénale bu mu ci mujj mën a doon ñetteel ba mooy li nga xam ne mooy intime conviction mooy li mu xam ne moom la gëm kon loolu mooy li ñu mënoon a tontu tey Fall ku mel ni Fansou Ndaw nee na est-ce que bu fekkee ne soppi nañu institution yi réforme des institutions mën naa indi bonne gouvernance man jàpp naa ne war naa mën a indi bonne gouvernance parce que déjà dana wàññi dépenses yi boo boolee ñaari institution def ko benn def fa ay professionnels defe naa ne d'abord loolu xaalis boobu mën naa dem ci social war naa mën a dem ci emploi des jeunes mais surtout bu fekkee ne boolewuñ ci politique parce que loolu la aussi il faut que état bi aussi ñu xaw ko li ñu naan dépolitiser def ci ñoo xam ne ñi seen xam-xam a tax ñu nekk fa voilà bu leen neexee ñu bokk fu ñu bëgg a bokk waaye booy seet sax waruñoo bokk fenn parce que loolu it dafa war a doon loo xam ne lii ci réforme yi lay bokk man jàpp naa ne suñuy institution bu ñu leen réformer fexe ba indi ci aussi bonne gouvernance ci wàllu woowu sax ci réforme bi am na lu ma jot loo wax mais ma insister ci mooy réforme de l'inspection générale d'État inspection générale d'État
ca présidence la nekk warta nekk présidence dañ ko war a décentraliser def ko ci ministère yi def ko ci institution yi booy seet am na d'ailleurs parce que ñun conseil économique social et environnemental ma profité ci pour wax ne foofu am na lu ñu naan agent comptable public nga xam ne ministère des finances moo ko fa toogal kooku abul benn président bu fa toog bu naan ko demal jëlali ma 1 milliard wala 2 milliards mu dem def ko ci kees jox la amul loolu ku koy wax it waxu lu méngoog yoon voilà yàq nga ci jublu donc ñooñu aussi ñoo nga ci institution yi voilà ña ngay doxal la ñu war a doxal mais IGE ci boppam nañ leen jël yóbbu leen ci ministère ba boo fa toogee ministre bi waree dee def dépense balaa dépense baa am ñu jox ko IGE ba fa nekk nga xam ne ministre bi nommé wu ko mu xool ndax lii dëppoo naag li nga xam ne moom lañ defoon ci plan bi est-ce que dépense bi sax dépense boo xam ne war nañ koo def léegi parce que mën naa nekk ci yëf yi waaye ñu am beneen urgence li ñu naan ci tubaab opportunité de la dépense effectivité de la dépense xool ndax dépense bi kat dépense boo xam ne bii moom la ñu war a def voilà loolu yëpp it def naa ne ci réforme yi la bokk mën naa indi aussi bonne gouvernance te dafay bokk ci wàññi li ma tuddee prérogative bu président de la république voilà jël ko décentraliser ko loolu it am na solo voilà Eli Bousso Daouda Ndour Ousmane Diop Serigne Balde Malick Ba ak Laxat Chouraim booy seet ñoom ñoo bokk li ñuy laaj nee nañu est-ce que HCCT ak CSE am nañu njëriñ parce que am nañu budget bi dafa bari kon lu tax ñu dindi Sénat bi indiwaat ak ñu ni mel nee nañ est-ce que loolu du rek pour def ci politiciens yi war nañu ko leen a boole mooy sama position waaye am institution buy joxe conseil am na solo pour man parce que yow bu fekkee da nga nekk ci li ñu naan exécutif mooy président ki ministre am li ñuy liggéey day bëri maanaam activité xëy na du ñu am temps wu sax dem di gëstoog ñu ni mel boo boolee maanaam ñaar ñi ñu doon institution ñoo xam ne ñu koy tuddee mu doon benn ba noppi doon 50 personnes bokk ci ñi ngi gën a xarañ ci seen domaine nga xam ne ñoom li ñuy def mooy conseil jox exécutif ñoom sax booy seet xëy na mën nañoo moom jeton de présence mën nañoo seet nu ñu koy tuddee kon loolu man loolu laa jàpp rationalisation war na cee mën a nekk loolu aussi am na solo Seydina Issa Diouf nee na lan lañ war a mën a def pour que administration bi gën a xarañ pour que ñi nga xam ne ñooy wuti ñoo xam ay këyit la wala ñooy dem faju ji ñu gis ci gëneen parce que nee na dañu am liñ naan dématérialisation moo tax léegi liggéey du ay këyit rek booy seet lépp lu ñuy liggéey léegi ci ordinateur lay doon liñ naan virtuel wala ci téléphone sax ak yu ni mel ñu ne est-ce que waruñoo fexe ba loolu am question boobu nag am na solo Seydina Issa li ma jàpp mooy wax nañ ko sànq bu fekkee ne bëgg nañ xaalis bi ñu gën koo yaxanal bu fekkee ne bëgg nañoo xeex guerre bëgg nañu lutter contre la corruption li nga xam ne mën nañu ko war a def mooy fexe ba jàkkaarloo dootul am te loolu mën naa nekk loolu mooy dématérialisation en fait parce que nit ki balaa nga koo laaj xaalis nga gis ko waaye bu fekkee yow mën ngaa dem ci sa ordinateur yaa xam da ngay dédouaner yaa xam da ngay wut kayitu juddu ak nu mu mënti mel boo fexee ne mën nga koo dem ci ordinateur li mu la laaj yépp nga def ko fa nga war a fayee nga dem fay nga ñëw am foo xam ne dañuy imprimer jox la sa kayit bu boobaa guerre du am donc dématérialisation non seulement day tax ki soxla administration voilà soxlaam gën a gaaw a faju waaye ñaareel ba mooy day xeex guerre corruption parce que nit ki boo ko gisul voilà mënoo laaj xaalis machine voilà kooku aussi def naa ne war nañ cee gën a góorgóorlu boo xoolee dëkk bu mel ni Rwanda vraiment def na ci ay jéego yu bare bare ñu nit def naa ne ñun ñaa ngi fi am xarañte pour mën a indi la dématérialisation laaj na ma aussi ba tey Seydina Issa ndax gëw ma ne dañu war a boole OFNAC IGE Cour des comptes def ko rek voilà benn institution waaw loolu it lu ñu war a xalaat la def naa ne proposition bu am solo la waaye li ci ëpp solo mooy mu indépendance bi looloo ci ëpp solo ñu bañ leen a utiliser aussi à d'autres fins loolu boo ko bëggee def nag da ngay indi ñu xarañ ñoo xam ne ñii vraiment dañuy laaj secteurs yi ñu proposer ñu fay toog du doon ñoo xam ne président moo leen di nommer loolu bokk na aussi ci liy wàññi waxuma wàññi sax doole mais prérogative maanaam président bi voilà doon koo xam ne kii yow yaay dogal yaay def lépp loolu it war nañ koo xoolaat ci démocratie kon ñooñu bu ñu leen boole ñu doon benn aussi bu mu doon président moo leen di nommer na doon ay proposition yoo xam ne yi mën naa jóge ci voilà association magistrat du Sénégal yi mën naa jóge ci yeneen secteur société civile mën naa jóge fu nekk ñoo xam ne ñi vraiment xarañ nañ
bu ko defee voilà ñooñu ñooy doon la cour loolu defe naa ne am na solo voilà Malick laaj na ma ne ma Malick Ba ne ma est-ce que bu fekkoon dañ maa fal 2024 incha allah ndax doon naa jóge voilà doon naa fexe ba conseil supérieur de la magistrature defe naa ne président wala ministre bi dootu ko jiite pour que yëf yi gën a am maanaam ñu gën a seen liggéey gën a am résultat. waaw waxtaanee naa ko sànq en tout cas il faut que mu am ko arbitrer magistrat yi aussi loolu it aussi am na solo parce que xëy na mën nañ bañ a jubóot seen biir waaye ak ku ko mën a présider voilà chaque année li ci ëpp solo mooy kay présider moom deful lu dul proposition wu comité de gestion des carrières bi jox ko mu signé loolu moo ci am solo kon président sax booy seet soxlawu faa nekk sax en réalité war nañu mën a jël voilà une personnalité nommé ko fa bu ko defee comité boobu en tout cas mu doon comité boo xam ne du doon ay magistrat rek aussi dañ koy ubbi wax naa ko ñu topp sart yi benn par benn bu ko defee magistrat yi dinañu gën a am indépendance loolu it am na solo li tax ma ne dañ koy war a ubbi parce que mënuñoo nekk aussi maanaam ci loo xam ne lii voilà président bi mooy tànn ka ko neex yow bu fekkee ne bëgg nga ñu tànn la voilà foog li président bëgg nga defal ko wala yu ni mel non bu fekkee ne am na séparation da leen di gën a jox maanaam confiance ci seen bopp ne man li ma war a def laa war a def parce que ñi may fal wala ñi may jox voilà promotion voilà comité bi la te comité bi voilà ñëpp daanaka day nuroog Sénégal booy seet te ñooñu waaye ñu am ñuy xarañ la ñu doon parce que pour nga mën a décider nag ban magistrat moo war a nekk fan voilà foog nga xarañ ba xam voilà li nga xam ne moom la ñu war a def loolu la ma Malick doon wax moom it laaj na ma ne ma ni ñuy fonctionner IGE IGF Cour des comptes waaw idée wu def leen benn def naa ne am na solo waaye surtout ñu doon ñu indépendant ñoo xam ne ñii xarañ nañu voilà amuñu président nommé wu leen loolu it am na solo parce que buñ la xasee ba nommé rek ki bëgg ñu nommé ko aussi day def loo xam ne lii day jàpp ne neex na président donc loolu it aussi am na solo ñu doon ñu indépendant ñu xool ni ñu leen di nommé pour que ñoom it ñu mën a def seen liggéey ni mu waree. alors Samine Kane moom it laaj na ma ne ma nan laa gisee maanaam séparation des pouvoirs parce que bu ñu naan pouvoir yi am na exécutif mooy maanaam président législatif mooy assemblée nationale am na justice nee na nit ñi sax nee nañ am na quatrième pouvoir bu ñu naan la presse naka laa gisee seen séparation naka la ñu war a fexee daal ba ñoom ñu mën a liggéey ni ñu war a liggéey ensemble mooy pouvoir bu ci nekk ñu jox ko cëram kenn bañ a influencer sa morom mooy li ma wax sànq président bañ a doon kii décidé wu carrière u magistrat yi waaye mu doon magistrat yi seen bopp ak ñi ñu ànd assemblée nationale moom it fexe ba li nga xam ne mooy cëram parce que bu ñu la xasee fal ci liste ak parti boo xasee ba dugg biir assemblée nationale rek représentant du peuple nga fexe ba bu ñu indee programme nga xool ko saytu ko voilà ci sa intime conviction maanaam ci li nga gëm ak ci dëppook yoon nga bañ a seet parloo bi defe naa ne bu fekkee ne ku nekk jox nañ la sa indépendance ñetti pouvoir yooyu dinañu mën a liggéey ba Sénégal jëm kanam quatrième pouvoir bi am nañu ko tuddee aussi presse la presse am na solo presse bi aussi ñu protéger ko code de la presse bi aussi ñu mettre ko voilà fexe ba mu am lii nga xam ne moo daloon seen collègue bi voilà Pape Alé Niang doon yoo xam ne yi dootul amaat ndax loolu dafa xew yi journaliste wax nga tëj ko loolu amatul fenn surtout que ñoom def nañ en place sax seen correct boobu nga xam ne dañuy saytu wante ci seen biir dama naa ne loolu mooy li am solo waaye nit wax rek voilà parce que journaliste aussi day dem uti preuve boo utee preuve ñëw teg ko ñu jël la tëj kon kay journaliste dootul am donc yooyu yëpp aussi ci quatrième pouvoir boobu ñu gën koo jox indépendance pouvoir boobu aussi faire preuve de responsabilité bien sûr comme ay sénégalais lañu dañuy traiter question yu sensible waaye yooyu yëpp aussi day yoo xam ne war nañ koo xool
pour que vraiment institution bu ci nekk la cay sa cër ñu jox la ko mu bañ a am benn institution muy le président de la république la présidence de la république boo xam ne mooy dogal lépp mu mel ni dañu nekk ci temps wu buur ya Baba Conté nee na ma naka la ñuy def renforcer le pouvoir du parlement face à l'exécutif tout puissant naka la ñuy def ba assemblée nationale aussi ñu jox ko cëram man li ma jàpp aussi mooy dañu war a wax ak aussi député yi waaw député yi aussi ñu xam lan mooy seen cër ñu former leen ñu xam ne ñëwuñu fa pour xaste loolu jigéen ñi laa koy njëkk a wax ñëwuñu fa pour xaste ñëwuñu fa pour voilà saagawante dañu fa ñëw pour taxawal fa askan wi ak képp ku la fa mën a indi voilà waxtaanu li ñuy waxtaane mooy koom-koom bi mooy social bi mooy économie bi mooy ndaw ñi mooy jeunes yi mooy napp gi mooy voilà li nga xam ne moom la Sénégal yi moom la ñu bokk muy Sénégal kon defe naa ne aussi nu nuy fexee ba député yi xam sensu responsabilité bi ak seen cër daf ci am solo loolu ci li ma gis vraiment am na solo wax naa ko constitution 2016 dafa yokk pouvoiru assemblée nationale il faut que aussi exécutif bi nangu ko assemblée nationale dafa war di saytu programme yi kon programme yooyu yoon may na assemblée nationale mu woo ministre mu woo premier ministre ñu ñëw ci programme bi nga xam ne moom la ñuy doxal ñu laaj leen ci li ñu leen ci war a laaj waaw ñu woote pour que fonds Covid 1000 milliards ñu woo premier ministre pour mu ñëw waxtaan ci ak assemblée nationale ba tey gisuñu ko loolu du respecter la loi il faut que ñoom nit ñu xam lan mooy loi ñu koy doxal di ko voilà bu ko defee Sénégal jëm kanam loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko waxtaanee ak yéen mën na noo continuer rek lu ci bare ndax booy wax li yor réew état ay institution ñoo ko yor ni ma ko waxee bu ci nekk nag war nañ koo saytuwaat waaye li nga xam ne mooy message central bi mooy dafa ci am pouvoir boo xam ne bii moom dafay noot sax booy seet ya ca des loolooy problème donc nanuy fexee ba am présidence de la république le président de la république quand même ay pouvoir am mais ñu mën ko contenir ñu mën ko limiter bu fekkee ne moom aussi mooy nommé juge yi te dañ ne séparation des pouvoirs mooy nommé procureur yi kooku ay séparation amatul bu fekkee ne aussi assemblée nationale bu laajee ngeen ñëw ñu saytu xool ñu ne duñu ko def kooku tamit séparation amatul ba ci 4e pouvoir bi di presse bu fekkee ne dañoo def seen liggéey ak lu information ba ñàkk a neex gouvernement ba voilà buñ jëlee journaliste ba tëj kooku tamit aussi nekkatuñu kon booy seet ci démocratie boo xam ne day avancer kon loolu mbokk yi moo doon li nu doon waxtaane tey faram-fàcce nañ ko mënoon nañ cee gën a yàgg waaye dafa di yu am solo yoo xam ne bëggoon nañ ko waxtaanee ak askan wi bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xëy na heure bi ci lay tëjee li ñu waroon a fekk ñuy def mooy président Macky Sall di présider les assises d'approfondissement de la démocratie de réforme des institutions et d'approfondissement de la démocratie idées yi yëpp waroon naa dajale ñëpp ñu toog di ci waxtaan mu xam ne février moom day dem lii cëram ak programme bi nga xam ne def na ko pendant 10 ans mooy buy dem ñu réformer réformer institution yi ba démocratie bi gënoon a ancré loolu moo doon cëram ci at mi puisque février de toute façon ci la ayam di jeex puisque encore une fois nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs loolu mooy kenn mënta tegle lu ëpp 2 mandats kon président Macky Sall ñu fàttalikuwaat ko loolu février ci lay jeexal jërëjëf. feccal ma tàccu la tey ma wayal sa jom